may ñaan yalla nak vidéo yi nga xamné ma ngi ko fassiyene def bu adina dox bañu war leen ko tégal lolu moy lañ nekkon ñom banañ ko moy téguñu ma loxo tassuñu suñu parti téréwuñ ñu nekk candidat bu boba vidéo yi dañ koy denc rek wala ñu effacer ko waye nak comme xamuñu ëlëk mu doon ñene dañu fagaaw ba nga xamné sa sunit nañu mëna waxtaan ak sénégalais ci vidéo xam dañ ko enregistré won préparé ko ñu xibaar ñu nak ci fan yi ni barikade yi ñu def sama kër ni yépp wajjal rek la waye lay seen bëwet lañu waxtané ba teŋku ko moy ci fan yi dinañu tégg loxo ci ci ñun moy dinañu japp dinañu arrêté ta japp nañ wala bëgg nañ ñom suñu xasse ba arrêté ma dootuñu ma ba ma génn fi lek élection yi rombul muy lo xamné dama ko jot ci ay xibaar yi woor te wër mu am ñaari kan ci seen biir ñi ne nañ ko téé ba élection yi wésu ba nga xamné du mëna influencer élection yi ndax dayom ci réew mi ak niko sénégalais yi bëggé ak fu mu gën rek riir nit ñi riir top ko ñeneen ñi dédét même bu élection yi wésu dañu fexé ba mbuxum élection yi ba togaat même bu élection yi togé dañu fexé ba tek ko daan ñu metti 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 nga xamné dina dem tëddi juroomi at wala fukki at ci kasso waye seen bëbëti yi mu rek ci jàppuma xam nañu mbëbët ci fi ma leen koy waxé ni ci liñ ma xibaar ci lu leer moy ñi nga ci tanku ne dañuy tas suñu parti parce que les patriotes da fasiyene nañ ko tas la tax nak ñom ñu bëgg ko tas moy japp nañ ni doyul rek ñu ne Ousmane Sonko dem élection waye dinañu fexé sen xétu pexé gu nekk ba kenn ku bokk ci fastes wala mu jé ko sax du mëna dem ci élection ba ñu nekkon buñ ko jappé ni ko rep ci kasso bi moom lim lay wax ni ci seeni réunion la nit génné wax mako ñu nekkon ñom buñu ko né rep ci kasso bi doyul ñu tas parti ba amand nañ ci wax tout rek waye sénégalais dañ koy faté après bu ko defé nak ñun ñu mëna tek suñuy plan tek suñuy candidat déroulé fexé ba réew mi tégg wat suñu lox ndax ñom lool moy seen bëbëb moy suñu xassé ba tok ila yow mi diin dot ñu joggé fi di xol nuñ koy passanté seen biir li lañ ñu xibaar té ma gëm ñu xibaar gu wër la mané nak amna lo xamné bu la ko yalla xamalé da ngay anticiper di tubab nan da ngay anticiper da ngay jël say matuway may ñaan yalla nak vidéo yi nga xamné ma ngi ko fassiyene def bu adina dox bañu war leen ko tégal lolu moy lañ nekkon ñom banañ ko moy téguñu ma loxo tassuñu suñu parti téréwuñ ñu nekk candidat bu boba vidéo yi dañ koy denc rek wala ñu effacer ko waye nak comme xamuñu ëlëk lu mu doon ñene dañu fagaaw ba nga xamné sa sunit nañu mëna waxtaan ak sénégalais yi ci vidéo xam dañ ko enregistré won préparé ko li moy di tax comme jot am nañ ko ñi ngi fi mënu ñoo genn mënu ñoo dem mënu ñoo ñëw ñu ne ko nañu def ay vidéo amateur parce que li ci am solo rek moy message bi jàll mu ci am lo rek solo rek moy bu ñu démé ba war leen ko dictel mo xam octobre la mo xam novembre la mo xam décembre mo xam janvier ba février sax ci élection ba sa sunu rek suñu ñëw rek dictel ab message ngeen mënu ñoo gis suñu jëm dégg suñu baat loolu am na ci solo.